dama ñëw congé ñëw pour gis sama doom depuis le 5 août man maa ngi fi mais mënuma fexe ba gis sama doom parce que sama ex jëkkër depuis 2017 nii lay dundee ak man du ma dégganteeg sama doom téléphone du ma waxanteeg sama doom téléphone bloqué na ma fépp jël sama doom dénk ko ay nit yoo xam ne man ba may jur sama doom ñoom fekkeewuñu xamuñu nan laa juree sama doom xaw ma nan laa dajee sama doom. sama ex jëkkër la. ñaataat ngeen sëy. donc maa ngi moom sëy nañu presque une année et quelque. 2017 2014 ba xale bi amee 3 mois si la ne moom fase na ma parce que dañoo am problème Côte d'Ivoire man ma wàcc aéroport Léopold Sédar Senghor à minuit ma ñëw ci buntu kër gi ubbi sama saak gisuma sama saak. fan ngeen amee problème. Côte d'Ivoire la ñu amee problème. foofu ngeen nekkoon di sëy yéen ñaar. déedéet Sénégal lañu nekkoon di sëy fii virage mais moom comme que day liggéey Côte d'Ivoire mu woo ma Sénégal fii ñun ñoo doon liggéey ba ma accouché ba pare mu ne ma da ngay ñëw fekk si ma fii Côte d'Ivoire ñu liggéey ma dem Côte d'Ivoire fekk nit ku changé yaa ngi dégg ma fekk nit ku changé ma ne ko man damay ñibbi ñu am problème man ma jël sama doom 3 mois ma daw si ma ñibbi si Sénégal parce que ki ma xamoon Sénégal ak ki ma fekk Côte d'Ivoire du benn ba ma egsee Sénégal. comportement dafa changé quoi. comportement xeex foofu da doon dóor mbala. déedéet daanu ma woon dóor mais dañ doon xulloo di saaga xale bi di jooy ma xam ne kii la dañ koo laal. xam nga ak may gis ay message ci portable am ma xool nit kii ma xamoon xamatuma ko moo tax ma jël sama doom ma daw génn Côte d'Ivoire ñëw Sénégal ba ma ñëwee daf ma doon tëj daf ma ne na ñëwal ñu liggéey ma ñëw mu bañ mu may tëj ci kër gi utal ma kuy tee xale bi ba pare mu ne ma toogal ci kër gi ma ne ko waxoo ma woon lii danga ma ne naa ñëw ñu liggéey ma ñëw mu may tëj ma ne ko damay ñibbi donc ba ma egsee Côte d'Ivoire Sénégal minuit ubbi sama saak gisuma sama caabi ma ne gardien yi nañ ma ubbil gardien yi ne ma moom nee moom moo fi woote nee boo ñëwee buñ la bàyyi nga dugg ci kër gi ma woo frère am ne ko yor nga double caabi yi jox ma ko mu ne ma sa jëkkër nee buñ la jox caabi kër gi. boobu fase na wala boobu faseegul de ma woo sama papa ci saa si mu ne ma ñibbi si kër gi ba ma ñibbee si kër gi sama papa woo ko mu ne ko fase na sama papa ne ko bindal lettre mu bañ léegi sama papa ne ko nañu ubbi kër gi ma jël sama yére mu ne du ma teg sama tànk si kër gi mu yóndi jabaru rakkam ak doomu magam ñu ubbi kër gi génnee samay yére ak lépp loo xam ne man maa ko moom ëmb ko dem yóbbu ko kër papam bañ ko yóbboo kër papam wooñu nañu man de am naa kersa yére damaa fay ñu fóot ko ndax nuñ ko indee neexuñ ma mais maa ngi lay ñaan nga toog nga déglu ma bul dem tribunal bul dem justice man xam naa sama doom toogal nga déglu ma dinaa ko arranger ma ne ko d'accord papam moom ci boppam léegi man ba ma ñibbee sama papa ne ma jëlal yére ñu dem naruma woon jël yére dama ko naroon a gedd sama papa ne ma jëlal sa yére ñu dem nga bàyyi ko ak yàlla ma dem toog suñu kër ba ma toogee suñu kër yóndeewul dara yóndeewul couche yóndeewul meew yóndeewul dara pour xale bi man maa doon toppatoo sama doom ba xaw ma 4 mois après xaw ma 3 mois après si la commencé yóndee xaalis pour xale bi chaque mois 50 000 mais 50 000 yooyu mu doon yóndee doyul woon parce que xale bi da doon feebar di feebar samay xarit ñoom ñoo ma daan dimbali ci ay ordonnance di jëndal xale bi ordonnance lépp lu ma soxla ñu taxaw si mënuma woon liggéey ndax xale bi nangul kenn donc moom après quelque temps après moom dafa jógee Côte d'Ivoire mu ñëw Sénégal ba mu ñëwee Sénégal mu ne ma day jël xale bi ma ne ko déedéet parce que kii dundaloo ko parce que ba ma génnee Côte d'Ivoire dundaloo xale bi da nga toog ba mu neex la papam moo ko ñaan ba mu joxe. boobu xale bi ba mu ñëwee fekk xale bi feragul. mu ne da koy jël. mu ne naa ko jox xale bi mu dem quelques jours ak xale bi ma ne ko déedéet doo yóbbu xale bi. après yàlla def situation changé après da daan jël xale bi di dem ak moom. di ñëw ak moom léegi man ba ma toogee Sénégal situation bi métti si man may fayeeku salaire 80 000 am naa yeneen doom yoo xam ne moom juru leen man jël ma am sama benn xarit bu ma may xaalis ma daal di jël sama ñaari valise def ci ay marchandises dem Maroc ba ma eggee Maroc 3 jours ma daal di am liggéey bu baax sax projet bu mag. boobu sa doom bu ndaw bi ñaataat la. 4 ans la amoon maa ngi génn Maroc passeport baa ngi nii maa ngi génn Sénégal le 15 octobre 2017 donc xale bi novembre la am. 4 ans le 11 novembre lay am 4 ans si laa ko jox xale bi man ma daal di dem léegi man ba ma demee Maroc di liggéey daf ma bloqué WhatsApp dama egg Maroc rek ma vocal ko ma ne ko maa ngi Maroc mu bloqué ma WhatsApp bloqué bi ma bloqué nag mooy man ba may quitté Côte d'Ivoire daf ma ne di nga torox xam naa mu gis ni toroxuma nag mu bloqué ma si WhatsApp bloqué na ma WhatsApp de 2017 2019 ma ñëw congé ba ma ñëwee congé ma dem këram mu ubbil ma dugg toog ma fekk fa benn jigéen mu ne ma man la
man la jabaru magu femme bi loolu la ma déclaré ma ne ko maa ngi lay sant di la gërëm ci téye bi nga téye xale bi ma ne xale bi kaay ñu dem xale bi bañ moom ku góor ki sama ex jëkkër mu forcé xale bi bañ man ma ne bàyyi ma dem kon ma dem comme que man maa ngi doon loger man tamit à côté le lendemain ma ñëw 7 heures fekk femme bi di génn ak xale bi ma ne ko bàyyil ma yóbbu ko école mu ne ma non neene bul jël xale bi ma ne ko da ngay dem nga ne neene day yóbbu xale bi école mu ne ma déedéet doo jël xale bi ma ne ko yow ba may jur sama doom fekkee woo nga ne man du ma jël sama doom ñu xeex fa maag moom mu jël ay bant dóor ma ko taximaan bi jàppale ko ñu dugal xale bi yóbbu ko école man ma dem ut certificat ma dem hôpital ñu constaté sama blessure yi bindal ma certificat médical ma dem porte plainte gendarmerie Wakaam ba ma demee porte plainte gendarmerie Wakaam ma fekk fa benn kilifa juste moom mu ñëwaale ak femme bi di porter plainte ñu ne ma gendarme ne ma kii la ñu ne ma waaw ci saa si ñu yéegal ñu si bureau adjudant ba ñu yéegalee ci bureau bi nag ñu waxtaan ak kilifa bi ñu waxtaan ak moom ba adjudant ne ma léegi lii mun nañ ko régler du dara convaincre quoi waaw daf ma convaincre ba ma bàyyi plainte bi ba ma retiré sama plainte mu ne ma dinaa ko régler jox ma numéro ne ma woo ma léegi nag man ba ma toog Sénégal lu yàgg parce que dañ ma ne woon naa may le temps parce que xale bi perturbé na ak xeex bi parti patata léegi man ma woo ko ma toog Sénégal ma woo ko ba war a ñibbi Maroc parce que def naa fi 1 mois laa ñëwoon congé mais toog naa fi 6 mois presque ba may waaj a dellu Maroc ma woo ko ma ne ko man de maa ngi nii damay dellu Maroc mu ne ma je te rappelle ba tey ba suba rappelé wu ma numéro ma ngi nii moom moo ma ko jox ba tey ba suba joxuma woowuma donc man ma dugg Maroc ba ma duggee Maroc ma toog waa ji daf ma bloqué WhatsApp nee na man su ma bëggee wax ak sama doom naa wax ak. kan mooy kooku beneen femme bi ngay tudd nii. moom nee na jabaru magam la loolu la moo déclaré. mais ex jëkkër bi loolu la. sama ex jëkkër loolu la ma wax mu ne jabaru magam la mais keroog ba may xeexat ci buntu kër gi ngir sama doom daf ma ne yow caga nga da nga doon cagatu man dama mindaanu ba ñu takk ma moom loolu la wax noonu moom dafa mindaanu ba waa ji takku ko moom loolu la wax man prostituée laa ma ne ko yow doomu prostituée moo la jaral ngay xeex ci mbedd bi ak man xale bi man ba ma koy jur fekkeewoo xamoo na ma ko juree léegi man ba ma ñibbee noonu Maroc ma toog Maroc jàpp sama ñaambur comme que mënumaa wax ak sama doom bugguma dugg tribunal di tàddeel sama bopp parce que dama am liggéey jàmbur liggéey boo xam ne mooy sama sutura mooy sama teraanga man ak sama njaboot ak sama famille léegi man ba ma ñibbee Maroc dama toog tabaski gis ko mu statut sama photo doom moom ku jigéen ki ma ne ko nangam taanal nga génnee sama photo doom parce que yaa ngi gis dama amoon numéro waaw dama amoon numéro parce que nee na moom au début maag femme bi amuñu benn problème mais xam nga fan la ñu amee problème fa mu xeexee ak man ci buntu kër gi dóor ma ay bant empêché ma pour ma jël sama doom ànd ak moom école. ok continuer muy statut. léegi mu statut ko ma ne ko dindil photo bi parce que yow dafa mel ni danga may kókkali dañ la may doole parce que moom la ñu jël ñoom mënuñoo xeex ak man directement donc la ñu jël def ko bouclier ndax xam naa moom mooy jabaru nga da koy na bu teyee mu ne jabaru magam la bu subaa mu ne nunu bi la te nee na ma moom dafa mindaanu ba ñu takku ko donc man ba mu statee loolu ma envoyé ama message saaga ko envoyé yaayu message ma ne ko yow xam nga du jigéen nga xam nga lan mooy jur doom mais yaa ngi bàyyi sa doom di ko seetaan mu may empêché may gis sama doom di wax ak sama doom nee na man naay wax ak ma ne ko comme que lii la nag dinaa ñëw xeex bi moom mu woo benn nit boo xam ne sama xarit la mu ne ko ne bu ñëwee kooku da doon def médiation benn kilifa la mu ne ko bu ñëwee Sénégal dinaa ko tëj kaso ndax saaga yu mu saaga sama yaay ak yooyu patati patata ma ne ko boo téelu woon sama doom ne du ma ko gis nga dénk ko koo xam ne da doon xeex ak man kon du ma jaar fu ñaaw kon yow yaa ma poussé ma def lii ma def lépp dinaa ñëw Sénégal nag nga tëj ma kaso comme que Sénégal dëkk injustice la bu borom dëkk bi di jàpp di tëj citoyen bi bu ko neexee moom tamit day jàpp di tëj donc man dinaa ñëw yow nga tëj ma kaso donc man ba ma ñëwee dama toog ak ñaari kilifa ñu ne ma woo ko haut-parleur que salaamaaleykum man la yaayu doom bi mu ne ma ban doom ma ne ko te mu coupé ma bloqué ma WhatsApp mu bloqué ma appel normal bloqué ma WhatsApp léegi nag man ma ne comme que loolu la léegi comme que affaire jaay doole la léegi dañuy jaayante doole ba gendarmerie tëj ma yow yaa ma ne naa ñëw Sénégal su ma ñëwee di nga ma tëj léegi man dinaa def loo xam ne yow di nga ma tëj mais bu boobaa na tribunal xam ni bu téyel woon sama doom ne du ma gis sama doom kon man du ma dem ci immeuble ba di dajji buntu immeuble bi parce que dama dem ba foofu dama tudd turam mu ne ma wii ma ne ko génnal da nga newoon su ma ñëwee Sénégal da nga may tëj tey da ngay génn fii nga simmeeku taatu neen ma simmeeku taatu neen ñu xool kan moo am marque césarienne bi parce que ku xamul buur saay na buur def na nii ma jaar fu ñaaw taxaw ci immeuble bi ma ne ko
ma fàttali ko benn histoire ma ne ko sa yaay dem na plus de 10 ans bàyyi fi ay njabootam ba mu ñëwee dafa gisaat ay doomam lan moo tax man ma war a tukki 1 an dafa ma sax 2 ans première fois bi 2017 1 an et quelque ma ñëw du ma gis sama doom du ma jël sama doom nga jël sama doom dénk ko koo xam ne kenn xamul sa jabar la kenn xamul sa jabaru mag la bu teyee mu ne nunu bi la bu subaa mu ne lii la ma ne ko di nga génn tey mu ne du génn ma jël ay xeer di dajji buntu bi ba may dajji buntu kër gi nag buntu kër gi mënul dajjee ko parce que dafa dëgër léegi mu ne waa immeuble bi ñoom dañoo def plainte collectif pour porter ma plainte pour bëgg ma tëj kaso ma ne ko man kaso ragaluma ko man damaa ragal gendarmerie damaa ragal police waaye ragaluma gendarme ragaluma policier ragaluma tribunal parce que ay nit lañu monsieur le procureur balaa mu maa tëj kaso dina ma déglu bu ma dégloo bu chercher le pourquoi ma def lii yëpp yaakaar naa ne du jaar ak man kaso moom ku góor ki nga xam ne moo téye sama doom depuis 2017 di ma tongtongee di ma jaay doole moom la ñu war a jël ñu tëj ko kaso léegi ba loolu amee man damaa dem police centrale ma porter plainte ba ma porter plainte police centrale ñu déglu ma tapé PV yi moom ñu convoqué ko mardi moom nit ñi woo nañ ko mu ne moom dem na police ba nee na yóbbu na xale bi police ba sax waaye li ma jaaxal normalement man su ma porter plainte ñu déglu ma déglu ko ñun ñaar ñëpp dañ ñoo war a woowaat ñu def confrontation mais loolu kenn defu ko am na ku ko woo mu ne ko bu tegee tànkam police centrale dañ koy tëj parce que sénégalais dañ ma woo ba may def direct Facebook sénégalais dañ ma woo ñu ne ma kilifa bu mag punkalum policier moom lay toogal si géej bi chaque jour si buntu police ba kay xëy na kooku la yaakaar moo tax mu am fitu def lii man nag maa ngi ñaan sénégalais yi nga xam ne waa ji nga xam ne yow yaa ma woowoon ne ma punkalum policier lay toogal si géej bi man turu punkalum policier bi rek laa soxla su ma soxlaa turu punkalum policier bi nga xam ne moom moo ko boot moo tax mu am fit di def injustice waaw man bu boobaa dinaa xam man nan laay defee kooku léegi beneen bu si topp man ñëw naa maa ngi fii Dakar damaa war a dem police centrale ne leen plainte bi ma fi plaintoon moom man déglu ngeen ma moom déglu ngeen ko moom nee na xaw ma yóbbu nañu kayit bi ci procureur waaye man maa ngi dox ci dëkk bi boobu ba tey Casamance laa nekkoon jaaree naa ci frontière bi policiers yi xool nañ sama carte d'identité waaye kenn téyeegu ma nag xam naa ni tôt ou tard nag bu ñu yégee ni maa ngi fii dinañ ma téye mais buñ ma téyee nag ci injustice du ma métti parce que fii dëkk injustice la lu waay neex def Sénégal bu amoon loi punkalum policier boobu ñu naan moo koy protéger moo koy am may fit ak xaw ma lan ak lan kooku moo koy njëkk a wax joxal kii doomam mu dem congé ñëw delloo si la waaye gis sama doom téye sama doom loolu du combat bi dama bëgg justice sénégalaise procureur mu takk sama tànku doom ci Sénégal bii xale bi amul mbokk ivoirien man aw ma mbokk ivoirienne moom moo dem Côte d'Ivoire déclaré fa nee na moom milliardaire la ba lënkaloog ñag yi def ko lañ koy def léegi moom na des ak ivoirien yi mais sama doom du teg tànkam Côte d'Ivoire. D'accord léegi xale bi fu mu nekk nii ñaata la. xale bi il a 11 novembre bii lay am 7 ans donc il a 6 ans et quelques donc te novembre moom dem na Côte d'Ivoire de man la bàyyil fii ak ñaari avocat. instant bi nii xale bi mi ngi fii Sénégal. wóoruma parce que moom samay xarit buñ ko woo au début dafa am sama benn xarit bu ko woo sama benn xarit dafay woo chefu gardien yi dem mu ne xale baa ngi Côte d'Ivoire loolu la njëkk a déclaré ñu woowaat ko mu ne xale baa ngi daara kër benn sëriñ ñu woowaat ko mu ne moom yóbbu na xale bi police ba policier gis xale bi li ma bëgg ñu jàppale ma si mooy sama doom ma gis ko jël sama doom congé mais comme que dañ ma xañ ma gis sama doom depuis 2017 kenn yaayam jógul ne ko jox ko doomam ngir àqu njureelam bugguma yaayam téye sama doom femme boobu ñuy naan bu mu jege sama doom bu mu laal sama doom moom nag mi ngi entre Côte d'Ivoire et Sénégal